tuddee banditisme administratif ci moom nañu nekkee ba léegi parce que Sidiki Kaba nga xam ne mooy ministre de l'intérieur yebal na fi commissariat Médina ñoom ñoo fi ne yebal fi groupement mobile d'intervention pour ñu bloquer ñu bañ ñoo dugg bañ en tout cas ñu dugg ñu nag suñu huissier ak avocat yi donc loolu ngeen constaté tey ñoo ngi fi depuis 14h15 il est 17h45 3h30 service public boo xam ne jour ouvrable la horaire d'ouverture bu ñu ñëwee 14h15 dañu nekk pause ñu xaar ba 15h donc 15h ba léegi ñoo ngi ñuy bloqué man nag jéem nañ ma di ma jéem a neexal ñëw duggal mais sa huissier du dugg ak yooyu yëpp ay caaxaan la service public la ma ne service public la dañu bàyyi war a bàyyi ñëpp dugg suñu amee courrier ñu jébal ko ñu ko war a jébal courrier ñu jox la ko ça veut pas dire que yow lu nekk ci courrier bi d'accord nga ci donc loolu nañu war a def si fekkee ni ay